Bonsoir, assalamualaikum semua guys. J'espère que yéen a ngi si jàmm nit maa ngi si jàmm dal leen ak jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie. Gars yi tey si biir vidéo bi day ñëw si dernier mètre en jour yi nga xam ne wala dernier 2 mètres en jour yi nga xam ne muy gis na si WhatsApp muy mise à jour yu am solo yu am important boo xam ne dina leen intéressé bu fekkee ne yow yaa ngi utiliser li nga xam ne moo di WhatsApp. Avant ñuy commencer vidéo bi nag ñu ngi leen demande fekk ne bi mooy première fois bi ngay doog a dugg si chaîne bi nga xam ne mooy Like Mobile voilà chaîne bi ñu ngi si waxtaan lépp loo xam ne dafa jëm si li nga xam ne moo di high tech voilà ñoo lay demandé nga abonné bu fekkee ne abonné ko activer cloche de notification loolu dina lay yombal vidéo boo xam ne dugal lañ ko voilà nga bañ nga da nga ko mën a seetaan en temps réel voilà ñu ngi leen di wax tamit ñi nga xam ne ñu ngi demandé formation bi nga xam ne commencé nañ ko muy formation comment devenir un youtubeur nag ngay def ba nekk youtubeur voilà formation boobu nag voilà dinañ ko reprendre voilà léegi nag buñ ko reprendre voilà après dinañ ko lancer YouTube bi léegi képp koo xam ne bëgg nga bokk formation wala bëgg ngaa def formation boobu voilà boo ñu contacter rek voilà dinañ la dugal si groupe wax la nag ngay def ba bokk formation bi pour devenir youtubeur voilà léegi nag bu fekkee ne da nga bëgg a mettre en jour boobu si sa WhatsApp dégg da ngay dem sa App Store wala sa Play Store nga dem xool ba xam sa WhatsApp ngi laaj mettre en jour bu la laaj mettre en jour rek da ngay cliquer fi mu la bindal mise à jour léegi comme ñu def nañ mettre en jour suñu WhatsApp après day cliquer directement ouvrir léegi sa WhatsApp bu tijjee ko voilà première partie bi voilà nii la mel léegi ban mettre en jour lan remarque wala yan 2 mettre en jour yi nga xam ne voilà léegi day dem si première léegi day dem si paramètre voilà léegi bu ñu cliquer paramètre voilà bu ñu defalee suuf da nga gis fu ñuy defal voilà compte confidentialité discussion notification stockage et données aide voilà léegi yan 2 mettre en jour yi ban mettre en jour bi nga xam ne WhatsApp def na ko muy autre produit méta voilà bu ngeen seetloo seen WhatsApp boo leen defagul mettre en jour boo leen duggee doo leen si gis autre mettre en jour mais boo leen defee mettre en jour rek da ngeen gis boo leen duggee da ngeen gis mu defal la autre produit méta ça veut dire que yow bu fekkee ne yow am nga compte Facebook wala am nga compte Instagram première bi mën nga koo lëkkale ak sa compte WhatsApp voilà maam naka nga koy lëkkale mooy bu fekkee ne yaa ngi connecté WhatsApp boo tijjee WhatsApp automatiquement neexee am nga possibilité dem directement sa Instagram wala am nga possibilité dem directement li nga xam ne moo di sa compte Facebook te du yàq dara si li nga xam ne mooy connecté bi nga xam ne yaa ngi koy def sa biir WhatsApp léegi bu fekkee da nga bëgg a tijji sa Facebook da ngay cliquer directement fi mu la def bindal Facebook léegi boo cliquer Facebook léegi da nga am accès sa page Facebook léegi bu fekkee ne da nga nekk WhatsApp bëgg dugg Facebook de retour ngay dindi arrière par exemple di def retour di dem di tijji sa Facebook muy jël temps mais da ngay cliquer directement rek Facebook mu indi la sa page Facebook même bu fekkee ne Instagram la tamit da ngay dugg sa boo duggee da ngay cliquer directement fi mu bindal Instagram léegi nga am directement sa compte Instagram léegi du jërëti tamit ngay def retour di dem di xool sa Instagram bi voilà loolu muy jël temps mais daal li ñu la mën a wax maam bu fekkee ne yow yaa ngi utiliser WhatsApp léegi mën nga am sa compte Instagram ak sa compte Facebook jaaree ko li nga xam ne moo di sa biir WhatsApp voilà wax nañ tamit ñoom dinañ def benn mettre en jour boo xam ne voilà dina la permettre nga mën a lëkkale bu fekkee ne yow da nga perdre sa compte Instagram wala sa compte Facebook mën nga ko jaaree li nga xam ne moo di sa WhatsApp daal di leen récupérer voilà mais nag l'essentiel que mooy li ñu defagul pour l'instant mooy bu fekkee yaa ngi connecté WhatsApp mën nga am accès directement sa page Facebook wala mën nga am accès directement li nga xam moo di sa page Instagram te du yàq dara si sa maam ñuy waxat ko si li nga xam ne mooy connecté bi nga xam ne yaa ngi ko def si biir WhatsApp léegi deuxième mettre en jour dernier mettre en jour bi nga xam ne ñu ngi maam WhatsApp dafa nag muy mettre à jour bu am solo par exemple bu ñu duggee suñu message suñu WhatsApp bi léegi message bii nii dafa nekk message boobu dafa am importance si ñun léegi message bëgguñu buñ perte numéro bi wala buñ perte buñ perte numéro bi rek bëgguñu perte message parce que message dafa am important léegi naka leen def ba duñ perte message bi léegi dañuy def clic droit message bi léegi boo xoolee si kaw am na fu mu la defal important léegi boo cliquer important léegi voilà léegi nga def retour léegi boo léegi bu ñu defee retour voilà léegi par exemple ñu dem paramètre léegi bu ñu defee retour ñu ñëw paramètre léegi bu ñu ñëw paramètre léegi bu ñu xoolee si ko am na fi mu defal message important léegi ñu cliquer fi mu defal message important léegi message moom moo nekk nii léegi bu fekkee ne WhatsApp wala discussion boobu dafa suppléé si suñu téléphone wala WhatsApp bi dafa jékki-jékki daal di déconnecté wu même bu fekkee ne dañ koo connecté waat message duñ ko perte parce que WhatsApp day détecté ne que message bi dafa am important si yow moo tax nga yóbbu ko liste important mais nag bu fekkee ne da ngay dem ba bëgg koo supprimer boo ko supprimer rek automatiquement dootu nekkat fi nga xam ne moo di message important voilà léegi sama gars yi loolu moo doon 2 astuces wala 2 mètres en jour yi nga xam ne WhatsApp def na ko jaageen jëf à la prochaine.